maa lay delloo ziar mon frère. mais baal ñu àq waay. baal ñu ñaan yàlla boole jégal yàlla teew ko ay déwén yu bare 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 yàlla defal ñu jàmm xam nga di ñaanal bépp mbooloom jullit ak foo mën a nekk rek ñu nekk ci hôpitaux yi xam nga tam war na ñu leen di xalaat ñi nga xamante ne aussi caabi daf leen féete ginnaaw xam nga ñu leen di ñaanal yàlla na leen yàlla génne ci li ñu ne xam nga ndaxte voilà ñun lii rek la ñu am quoi waaw vraiment. léegi am ku xam Bambaly xam ne temps am bëriwul ku xam Bambaly xam ne boo ko gisee soirée nga ko fekk wala nga fekk studio muy liggéey amul temps du taxawaalu ci mbedd du taxaw fenn tey ñu gis la fenk la fii tey Faramareen gétt di gétt goo xam ne Paco moo ko moom Paco xaritu Wally Ballago Seck di sa mag di waaw Paco Pa Maodo Ba bon woowu réew yi tey sa taxawaay fii yaakaar naa chaque année ñu gis la fi mais ren da nga jël sa xar wala nan la demee noonu. waaw xam nga yàgg nañoo defal teranga ndaxte mën naa ne daral bii nga wax boo xasee ba ne Faramareen rek nee nga Bambaly nee nga Wally ak képp ku bokk Faramareen waaye xam nga jamono day dox dañuy màgg xam nga te bu ñuy màgg aussi tamit waaw jom ji day yokku bëgg-bëgg bi yokku yàlla délee bu defee dara ci poche yi nga xamante ne que yaa ngi am ay tànki kanam faaw nga fas jom nag xam nga ñëw ba tax na ma ne xaar ma ñëw tey moom soxlawu ma sax ku may jox wala di ma may non non damay yëkkati xaalis ne xoolal lii maa ko ci def damaa bëgg xar loolu yëpp nag du wane ni que ne da nga am non non c'est juste pour rek maanaam wane jom xam ne tamit aussi ñu ngi commencé jël mag ñu ngi commencé jël âge et que xam nga man bëgg man mën naa ne sax su ma ñëwoon nii léegi ne bii laa bëgg dañ ma koy jox waaye xam nga àdduna tam tolatul foofu lu yomb baaxul xam nga faaw ñuy dimbalante di jàppalante xam nga moo tax ñu ne xaar ñu doxantu si rek mënoon naa jëndee feneen mais fii xam nga balaa maa dàq mu jëm àll ma dàq ko mu jëm kër waaw kay jënd si tey def ci sama participation tey damay jënd waaw. tey est-ce que du lii dëkk bi metti gis nañ ne en fait dëkk bi dafa metti xaalis amul képp ku doon rey benn xar pour nga rey benn xar sax day jafe est-ce que du aussi Wally Ballago Seck gis nañ ne en fait aussi tam seen yaay Mama Diaga tey c'est mooy dernière tabaski boo xamee du ngeen ko tabaski ak moom loolu nan la def. waaw mais loolu nag sincèrement bon su ma ko waxul sax nit ñi xam nañ ne segam ñi nga xamante ne ñoo bokkul ci askan wi de loin ñooy am lu leen naqari waxuma la ak ñun waajur déjà dafa doon loo xamante ne dafa garaaw xam nga nekk ndaw nekk ci àdduna di reyante plaisir bi ngay am mooy say waajur di la xool ñiy lekk ci sa njariñ xam nga lu ci mel ni tabaski bi bu ñëwee nga ñëw fekk sa yaay nga ne ko sa xar mu ngi sa xara ngi nii fekk bàyyi booy ne ko sa xara ngi nii loolu plaisir boobu en fait mënoo ko méngaleeg dara waaye nag bu ñu fàtte ne yàlla suñu borom moom àdduna boo defee bu ñu xamee loolu rek dinañ ko jële dinañ ñu xaw a apaiser tuuti parce que loo xamante ne mënuñu ci dara moomuñu suñu bopp ñun bu fekkoon ci ñun rek la des yaakaar naa kenn du dem xam nga mu doon lu metti pour la première fois tabaski jot te gisuñu Mama Diaga noonu la demee woon ci Papa Thione xam nga moomi suñu mag ji xam nga ñu leen di ñaanal fële ñu ne yàlla na leen gënal fuuf fii ñu jóge xam nga te mën naa ne kenn du rëcc ñun ñëpp dinañ leen fekki yàlla na yéex waaye mais sant yàlla rek yàlla moom lu mu def rek dafa gën. dafa gën yàlla mu def ko mais sa complice ak Mama Diaga gisoon nañ ko benn vidéo boo xam ne doon daw di fuité ci internet bi nga koy woyal ci Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam te bés bii tey di bés Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam di bésu tabaski tey Mama Diaga sa complice ak moom bokk na wax tey ci tabaski. Mama Diaga dafa doon sama yaay ba pare doon sama xarit mooy maanaam moom lim may yàq boo ñu fekkoon ñu toog lim ma doon wax xam nga da ngay xam ne kii dafa maanaam xam nga bëgg doom la rek waaw cofeel la rek man nag man woon xaritam xam nga man dama ko xawoon a sonal nag xam nga di ko tooñ tout le temps mu doon sama xarit waaw billaay walaay waaye tey yàlla suñu borom xam na ne man maa bëggul gaaw wax rek waaye loolu lu may def la loolu dama ko boole ci sama plan de carrière mooy Mama Diaga loolu mu bëggoon dama ko koy defal te faa ma defal ko billaahi wallaahi talaahi yàlla xam na ko loolu dama koy def force waaw dama koy def ndaxte xam nga moom ku ko xam rek loo ko boo bépp waxam rek
da nga ciy dégg yonent bi rek di jéem a xool xam nga hôpitaux yi dem ci armères yi xam nga di xool di gëstu néew yu doole yi moo tax tey Wally tey bu melee nii Sénégal je pense que warut a bett kenn parce que dafa ñëw fekk papa fekk yaay nekk ci yoon boobu ñun tamit askanu Faramareen yàlla dogal na ne suñu xol yi sénégalais xam nañ ku ne xam na ne suñu xol yi dara newu ci xam nga ñun nu ñu yor dañ koy bokk ak nit ñi xam nga da ngay ñëw ku nekk ngay gis waay xam nga mais da ngay xam ne lii yàlla suñu borom moo ñu ko jagleel waaw mais sant yàlla rek sant yàlla yàlla ñu yàlla yéexee ñu teew ko ay déwén yu bari xam nga njaboot gi barkeel vraiment xam nga màgg dem ba ñu mën leen a ba ñu mën ñëw jëriñ ëllëg xam nga yàlla baax na. waaw tey ñu gis ne en fait fii gis nañu mel chaque année nii mel ñëpp di xaar Wally Ballago Seck donte kenn mënul lépp yàlla rek mënul jox ñëpp sax mais tey boo gisee tey ñu fi toog yëpp di xaar ci barke Wally tey nan la lay def. waaw dafa romb mais fallait que mu dem parce que xëy na peut-être xam nga day xaw a doy waar tuuti loolu nag moom yaakaar naa jarul chercher gauche ak droite yàlla suñu borom moom mooy xool lu ko neex ci doomu aadama mu def ko te mun naa ne Wally moom c'est dafa doon loo xamante ne c'est autre chose li ko topp xam nga loolu moom yàlla suñu borom rek moo la ko doon mën a toog di la ko expliquer waaye du doomu aadama xam nga ba tax na c'est tout à fait normal te en plus yàlla dafa dogal xëy na nit ñi gis nañ ni mu mel xol bi ni mu rafetee ni mu bëggee partager mën na dimbali doomu aadama mën a sonn ci doomu aadama ba tax na ni da nga gis mu fàqee fële sax jóge ñëw te du ko xam nga du ñu mës a gisante mais day jóge ne bu déggee ne rek kii pourtant day doxantu côté yi rek mën na faa toog di ko xaar parce que moom noonu la ko yàlla bindee dafa ñëw jéemul forcer dara dafa ñëw rek tout naturellement lu mu yor nag bokk ak doomu aadama yi ma koy ñaanal yàlla gudd fan mu koy xolal at yi li muy gën a ñëw mu ci gën a am doole di gën a dimbali ay doomu aadama loolu nag ñun maanaam exemple la ci ñun bu bëri ba pare fierté la daf ñuy gën a pousser gën ñoo yokk jom à ce que ñun tamit xam nga voilà maanaam li olof ñaay dinaan lu naar bu ndaw bi def ci naar bu mag bi la ko gisee jeex na yàlla baax dernier mot tey fii ak lan ngay jox fan ci rendez-vous. waaw di leen xamal ne que tous les samedis man maa nekk 5 maa ngi Almadi 5 tous les samedis bon bëggoon naa jouer ci événement tabaski bi ak lendemain bi mais malheureusement nii dafa am benn business boo xamante ne maa ngi koy pare nar koo caw sénégalais yi ndaxte bi ma génnee nam naa la ba léegi dama toog di leen di leen xool mais gars yi gis naa ne fu mu toll nii instant bi seen réew tàng na loolu laay waajal fu mu toll nii ba pare le 29 juin 29 juin bi benn date la biir Ndakaaru Njaay dina metti jërëjëf mon frère